Avec Akasa TV BM avec Akasa TV BM seen mbégte seen suñu yite. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki àdduna bi ñu ngi leen nuyu di leen char di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi déglu suñu kàddu ci Akasa TV BM di leen ñaanal ngeen tàppe abonné partage vidéo yi ñoo ngi Mbayeen Dakar ni ànd ak Akasa TV BM télé ci poos nekk taxaw fii ci buntu kër xalifa bi sëñ Cheikh Bamba ibnu Serigne Younusa nga xam ni ñu ngi fii ci wàccaayu màggal gi ki war a jàng yi mooy Cheikh Ahmadou Ndiaye ak Serigne Alioune Seck Daaru Salaam Wanaar ak ñeneen ñi jàng ak jàngkat bi ñuy wax Serigne Khadim Sy moom it dana fi barkeelu ñooñu ñoo war a seq lu demee ci wàllum njàng mi képp koo xam ne bëgg nga ci lu ñu leer da ngay topp Akasa TV BM incha allahu taala lépp lu am ci base bi ci wàccaayu cérémonie beeg yëpp da nga ko am incha allahu taala asalaamaaleykum yéen a ngi àndaat ak Akasa TV BM fii ci buntu kër Serigne bi xalifa Mbayeen Dakar taxaw ak sëtu Serigne Younusa ñu koy woowee Serigne Salim moom sëñ Moustapha Ndaamal Daaru moom Serigne Younusa ànd ak moom ay kaddu tënk rek olofal yoo xam ne da koy tënk rek incha allahu taala mu dëgtal ñu ko kon Serigne Salim bisimilah. bisimilah barke borom Tuubaa. qaala abu yunus as-sandariyu alyumnu foo digi kaw sariyu qaala abu yunus as-sandariyu alyumnu foo digi kaw sariyu wa kullu maali min ad-duyuuni fataalih baanat kitaabu nooni wa kullu maali min as-suyuuhi fawaarisun saayibun bil bay alhamdulillahi ma dolle sant ngir fi ma far seral na sa xol bi jiital Bamba mooy lu nu war Muhammadul Mustafa yeneen ba Yàlla teral ba'da salaatihi na jugwey fi waaji ma fal Cheikh Modou moom Yunusa mooy waaja moo bari ngor moo doon baayam dafay jàmbar te xam ni ko war daf daa durus guddi boole wirda moo amee tur te nap nga neel ba mu daaroon moo teral sunu kar njaaraama Seex Moor Jibel am ngay ma xaama sa jëf rusloo na wax ta sak may réer na bépp mbindeef dalal nga sun xel yi feexal xol yi kenn ku jooy amul ci waar wi nga dal sa fan wi nay waye way Seex Bamba moom Yunusa jiwaay xamuñ lu mu doon saayir sa lay jël na bee baatin ba kenn du ko miin Muhammadul Mustafa yeneen ba Yàlla teral ba'da salaatihi na jugwey fi waaji ma fal Cheikh Mustafa yaa di ndamal daaru kenn du la xam ngoto taxo nayuloo yaa njool masun nga sa kem Cheikh Mustafa yaa di ndamal daaru kenn du la xam ngoto taxo nayuloo yaa njool masun nga sa kem ku mel ni Cheikh Seydina Ousmane du jeñ ci daram lum am dafal diine moo baayaatu am na ngërëm subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alaa rabbil aalamiin. waaw macha allah Cheikh Saliou am na solo lool léegi ñuy posé la question maanaam taalif yi yow yaa ko bindal sa bopp wala da nga koo dégg wala dañ la ko bind jox la ko moom dafa am solo lool macha allah. waaw ñooy leen di nuyuwaat bu baax waa Akasa TV di leen ziar bu baax waaw taalif yi moom du ñun ñoo koy wéyal suñu bopp waaye nag yu ci bëree bëri moom daanaka ku ci mel ni Cheikh Yunus mu Cheikh Ahmadou Bamba moo koy way wala ku ci mel ni Cheikh Yunus mu Sëñ Ousmane ñoom ñoo koy way waaye yu ci bëree bëri moom daanaka ñun ñooy am sunu xarañte rek di jéemantu ba di ko ci mën ak dolli waaw ndax taalif moom ku nekk xam na ne jàng ko yomb na yombul waaw waaye yu ci bëri moom ñun ñoo ciy góorgóorlu rek waaye ñoom daal ñooy way di ñu jox ñi yëkkati waaw loolu daal moom mooy doon seen taxawaay ci liggéey bi waaw. macha allah am na solo lool am na solo jërëjëf sëñ Saliou
macha allah kontaan nañ lool ci nangu gi ñu ko nangul macha allah jërëjëf kon ñu ngi leen di wax di daje ci cérémonie bi rek incha allahu taala ngeen topp Akasa TV BM moom jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avec Akasa TV BM seen mbégte seen suñu